mbër bi kenn teggaaliwul te mu doon kooku mooy Ababacar. mbër mu kenn teggaaliwul te mu doon kooku mooy Ababacar. xalifa ma bayna al ardi ki mu doon kooku mooy Ababacar. C'est bon. A'uuzu billahi sami alim min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billah rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan seen émission Kër Nabi ànd koog seen Warkha TV. mbokk yi mi ngi noonu tabaarakallaahu ñu ndokkeel leen bu baax ci événement yi ñu jugee lu ci mel ne màggal gi ak gàmm gi ñu jugee nga xamante ni tabaarakallaahu fépp fuy dëkku diine rek màggal nañ fa Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom yonent bi ñu ndokkeel leen ci bu baax ñaan nañ ko fekkee ay déwén yu bëri bi jaay Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw gàmm gi nag ñu ñëwaat seen émission Kër Nabi yàlla dogal tey tabaarakallaahu ñu dalal ndaanaan dalal sunu soppee sunu xarit koo xamante ni dafa mën a tagg yonent bi di ci bay waaram ba ñëpp ràññee ko muy Serigne Habib Ndiaye mii toog di sunu soppe di sunu xarit bu ko defee ñu nuyu ko ziar ko nuyu waa Warkha yëpp nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp bu ko defee moom la ñu dalal tey Serigne Habib Ndiaye ñu bàyyi ko kaddu gi mu daal di nuyu ñu koy seetaan incha allah ñu daal di dugg nag ci émission bi incha allah Habib maa ngi lay ziar. waaw asalaamaaleykum ñu ngi ziare téléspectateurs yi di nuyu ñëpp daal bàyyiwuñ kenn di la ziar yow mi ma invité suñu Babacar Gueye di la jox sa wàccuwaay ñu ngi ziare ñëpp daal bàyyiwuñ kenn. macha allah rabbi Habib jërëjëf ci nuyoo bi matala bi macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla yow it yéene bi nga am ci émission bi yëpp yal na yàlla mottali ko bi jaayi Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee émission bi nag ku ne xam na ne yonent bee ko moom waaye mag ñu baax ñëpp ñi ngi ci biir bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga dugg ak ñun ci Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wa salaam bismillah. muhammadan xayral bariyati ataa dinaka qaddala kulla fata muhammadan xayral bariyati ataa dinaka qaddala kulla fata Sëriñ Babacar Si ne xaddamo jami al anbiyaai wa rusli fi ridaka latqiyaai duri jamin tibaqi lo wa yaxruju ila al afaqi arrahu rabbul arsi ma yardaahu kaza min al anwaari ma yaxshaaw Sëriñ Babacar Si nee na Seydina Muhammad rabbi rasuluka nabiyul ummiyo salli alayhi shafi'il mardiyo hudan basirun wa mubasirun nazir wa tahirun mutahharun badrul munir hudan basiran wa mubasirun nazir Sëriñ Babacar Si nee na wa tahirun mutahharun badrul munir yasinu taha hasirun waqibu wa muxtafi munji wa nañ mustaqibu أجب لنا بجاه بابك العظيم عين النعيم وصراط المستقيم سيدنا محمد لطيف يا محسي فأتممها رضاك يندين لنا كذا المراد حيث عردا على المخف سيد السادات صلي وسلم واسع لباتي Sëriñ Babacar Si Malik nee na Seydina Muhammad صلي عليه صلي على سيد ذي المعراج سلم على ذي الشرع والمنهاج وآله وصحبه المنتقبين
الراكعين الساجدين المعتدين yeneen macha allahu rabbi tabarakallahu sëriñ Habib Ndiaye ci tabarakallahu way yooyu mënu way sëñ Babacar si way ko Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam sëriñ Habib ñëw ceeg ñun tabarakallahu bégal ci ñi nga xamante ne ñooy safoo di seetaan seen télévision bii di Warkha TV Alaaji Habib jërëjëf kontaan nañ ñi lay seetaan ñëpp bëgg nañu ndax fii ñi fi nekk ñëpp ay soppee Seyduna Muhammad lañ kon boo wayee yonent bi wàcc nga Habib tabarakallah yaa na yàlla barkel la bu ko defee bu ñu bëggoon xam sëriñ Habib Ndiaye mi nga xam ne moom lañu invité tey lan nga nuy wax. waaw sëñ Habib Ndiaye de benn as njaam la rek suy nam bi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci cofeel am ci yëg-yëg am ci ngëm-ngëm nekk ci di ko def ngir tarbiya am kër Sidi Hadji Malick Sy waaye te it di wax ni di door rek mënaguñu nekk di si nam bi daal di jàng nag di jàngantu di jéem bëgg a mel ni gaa yu mag yi di roy nag ci ñi nga xam ne si nii ñoo koy tagg ngir xaalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu am na solo sëriñ Habib tabarakallahu yonent bi ñëpp a ko bokk ñëpp a ko moom sallallahu alayhi wa sallam ñëpp moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam bu ko defee sëriñ Habib suñu bëggoon xam Habib Ndiaye ndax tagg yonent bi da nga ko donn wala yàlla dafa dogal nga xëy rek di tagg yonent bi ndax da nga ko donn wala waaw tagg yonent bi mën naa ne sax doon naa ko ndax sama waajur bu góor daana tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax su ma fàttalikoo ñu ma koy nettali daana tagg yonent bi sama maam bi jur sama yaay bokk ci maam Roqe Ndiaye daan firi kon mën naa ne lii ñuy def sàccuñu ko dañ ko rootaani ci suñu waajur sama waajur bu góor moo daan tagg yonent bi sama maam daan firi waaw kon li may wax ni kon lii ñuy def nii nekkul nii la dañ ko fortaatu rek ba pare li gën a indi xiirtal ñu koy def moom moo ci gën a xiirtal ndax dañoo judd fekk mu yor daara bu mag mu yor daara ju mag di jàngale nekk imam en même temps yoraat daayira bu mag nekk fa président ci loolu la ñu xam ci loolu la ñu nàmp bay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na solo kon tabaarakallah mi ngi noonu sëriñ Habib mii di way juróom bu góor da daan tagg Seydina Muhammad waaye way juróom bi nga xamante ne maamam moom sëriñ Habib mii moom it da daan waxtaane ngi yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag Habib lii muy def da ko donn mi ngi noonu kon nag dañuy wax ne loo donn mu dëgër tabaarakallah sëriñ Habib yonent bi ndax yaa ngi ciy am teraanga ndax yaa ngi yëg ni tagg bi may tagg yonent bi am na lu may jàppale ndax yaa ngi koy sentir. maa ngi koy sentir bu baax ndax boo xoolee laata ñu koy def wala boog bu ñu xuucee ba ci biir ñu ngi ciy dund loo xam ne si nii rawatina ci suñu jëmm maanaam mi ngi raxas suñu xol ndax tagg yonent bi bu raxasatul sa xol rek pour man defatoo ko mi ngi raxas suñu xol ku ñu tooñ dinañ la baal te ku ñu tooñ it ndax nit mën na juum tooñ nit te doo di nga ko jéegulu maanaam defar nañu daal am na lu mu def si ñun am na lu mu def si ñun ci suñu wàllu jaamu yàlla ñu ngi ci am teraanga ndax yenn saa yi nga am ci lu ne yaa ngi ci am lu ne daal ñu ngi ko ci am daal donte ni amaguñ ci loo xamante si nii xeebuñu liñ ci am daal xeebuñu ko daal. waaw dañuy wax ni ku tagg yonent bi rek yàlla jàppale la. waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko tagg ñu lay yërëm. waaw ndax tagg yonent bi bokk na ci li tax suñu xëyee. même bu dee dañuy liggéey sax nekk suñu liggéey. mën naa ne tagg yonent bi barkeel na suñu liggéey ba mën nañ ci am lu nekk ndax liggéey bi may def nii sax tagg yonent bi moom ji gën a poussé. waaw. kon am na leneen looy def lu dul tagg yonent bi. maa ngi damay def commerce di jaay ay parfum te damay inspiré mi ngi ma inspiré ci tagg yonent bi ndax amoon naa beneen liggéey nekk ci oto yi di dem ci àll bi bi ma ñëwee di tagg yonent bi nag ma bëgg ko am ci cofeel ma xam ne lii mënuma ko def moom kese rek te it mën naa nekk ci àll bi def ay fan ay kii yàlla xirtal ma bàyyi liggéey boobu téewul ma ko ne di tagg yonent bi ci biir tagg yonent bi nag ci la am inspiration di jaay ay parfum ay cuuraay et cetera waaw ba léegi nii même bu ma demul programme it maa ngi sama liggéey boobu. loolu mooy dëgg loolu moo jaadu dañuy wax ni tagg yonent bi rek doyul am na foo xam ba fa tolloo nag dina dem ba dootoo tal dara lu dul tagg yonent bi waaye booy doog a jug nag nekk ndaw di tagg yonent bi war na am loo ko booleel ndax du chaque jour la programme di am kon nag des fois nga am ci loo jàpp dafay am solo loolu ñu ngi la ci encouragé bu baax a baax ñaan yàlla yal na yàlla barkeel bi ko defee kàddu yooyu la sëriñ Habib wax ci wàllum tagg yonent bi
bu ko defee dañ koy bàyyiwaat rek mu bëggal ñi nga xam ñoo koy seetaan ci Cheikhou Tidiane moo xam fu mu war a jaar rek incha allah bu ko defee mu bëggal ñi nga xam ne ñoo koy seetaan fii ci Warkha TV sëriñ Habib bismillah xutbi abal abbas yabna muhammadin ya akram al afradi wal a'yani سيقنا تجاني قطبي أبا العباس يا ابن محمد الشيخ يا أكرم الأفراد والأعيان قطبي أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد والأعيان صلى الله عليه وسلم مثلي بمثلك نملة قد قاطبت نفس ابن داود بخير لساني كان دو Cheikhou Tidiane Chérif فاجب بلطفك لا بعين تدري شيخ إن الدهر عادة سكراني سيقنا تيجاني فتعلقي بهداك أحجب حكمة شيخ يا حكمتي في حالتي ومكاني إحسان شيخنا تيجاني شريف فلربما قد قلت في عقلي وفي روحي فكيف تجرؤي بهاني هذا معي في فحصتي هذا معي في صعبتي هذا مع الوجدان سيقنا تيجاني ما ميزتي شيخ إن لم يكن في ميزتي ما يستظل بوفر العدفان سيقنا تيجاني والحق أنك قد أتاك مبشرا سرين سيبت جنس مكتوم نينا تروندوام خير الورى بالختم والكتمان نيكي وهم الأساس لما ترى من نعمة عمت بساط الأرض بالفيدان سيقنا تيجاني فامدن يدا منها إلي تفضلا واردد بها ودا بلا حسبان سيقنا تيجاني ما بال مثلك بالإباء وقد غدا شيخ يزهو بأدنى جودك سقلاني سيقنا تيجاني فالدهر دهرك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كيف طيب ميزاني سيقنا تيجاني فتقلبا فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان نبل وزن هذا الأجور تكرم الشيخ بين رجالي وهم بتجاني هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان شيخنا تيجاني متبسما فرحا بصفي ملائكي بسطوا إليك أكفهم بتفاني نم دار يتلقنون الصلاة العظمى التي شيخ ما بعد للجنس من عربان والحور من بين النوافذ بالإيمان متفرجات فيك كالولدان وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان وبوجهك صافي بوصف باهر مكالم الكتاب بغد النوران يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متحد الأجفان يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد دراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي جزاك ربك عن بني الأوتان ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في رب الغ
الحنان ndeysaan ما قال أحمد للتجان المرسدا فإليك يا ابن محمد ناداني هو قاتم الختم الولاية كم دعا ndeysaan داع الختام وما أجيب نداء شيخ تجان Sërif Fatimi aha هو قاتم الختم الولاية كم دعا ndeysaan داع الختام وما أجيب نداء شيخ تجان ndeysaan كيف ترجو مقامك الأولياء ndeysaan وانتهى أولون لديك ابتداء شيخ تجان ndeysaan كيف ترجو مقامك الأولياء ndeysaan وانتهى أولون لديك ابتداء شيخ تجان شيخ تجان لني دمو billaahi wallaahi sëriñ bi yow la ñuy sagoo Seexu Tijaan la ñuy ndamoo sëriñ bi yow la ñuy sagoo kulluhum yastamid min baari fadlin ay waay laka a'taa fa'ilun ma yashaa'u Seex Tijaan Sërif فيل فيكم مال ابن داود هذا لك منا فمن أوامسك أعطاء شيخ تجان كل سر وكل نور لديهم وهمهم لهم سنان وسناء شيخ تجان موجة منك يا لبحر محيطين من محيط وهم إليه اطلاء كوار الإمام شيخ تجان موار الإمام موجة منك يا لبحر محيطين من محيط وهم إليه اطلاء شيخ تجان خط صفو للأنام سلسل عذبين من هو الفقر عندكم وسناء شيخ تجان هل ترى للثرى بجنب ثرايا منزل الأولاه إليه انتماء كيف يعلو مقامك الأولياء كيف يحلو بعد الفراق سواء بلدة غاب بدرها وضياء شيخ تجان tabarakallahu Sëriñ Habib Ndiaye macha allah rabbi ni nga bàkkee Cheikhu Tidiane Sërif ci bindu Sëriñ Babacar Si waaye Habib yal na yàlla fay la yal na yàlla taxawu la tey ñëpp bëgg nañu ndax Seexu Tijaan kenn du moom damay wax ne koo xamante ne maam Seex Omar Fuuti Taal ni mu toll ci yàlla jël léppam jox la maam Seex Seydil Hadji Malick jël léppam jox la maam Baye Niass jël léppam jox la ak képp kuy kilifa nekk ci tabaarakallaahu ci réew mi jël lépp jox la moom Seexu Tijaan dama ne kooku am na noo toll tabaarakallaahu kon nag mi ngi noonu nga bàkk ko nag gañ ko ñu ñaan yan yàlla tax ci barkeem ci barke Seydina Muhammad ndax yonent bee maamam moom Seexu Tijaan Sërif Habib tabaarakallaahu kontaan nañ bu baax a baax dama dégg nga way Cheikh léegi yaa ngi ci tariixa bi ndax jël nga tariixa bi waaw jël naa tariixa bi waaw kan moo la jox tariixa bi Serigne Cheikh Tidiane si ibnu Serigne Mansour si borom daara ji moo ma jox werda Serigne Cheikh bu Serigne Mansour si borom daara ji moo la jox tariixa bi moo ma jox tariixa bi waaw fan la ko joxee Tiwaawan la ma ko joxee ci saalu Serigne Mansour si borom daara ji ci saalu Serigne Mansour la joxee tariixa bi est-ce que loolu lu muy mat maanaam mat na ay ñaata at mat na 5 ans de ba mu ko jëlee léegi ba nga jëlee tariixa bi mat na 5 ans macha allah kon yow Tijaan nga tabarakallah loolu am na solo dafa mel ne nag da nga bëri tànk Tiwaawan wala da nga fa dëkk wala waaw Tiwaawan laa dëkk ah moo tax ma bëri fa tànk fa laa dëkk Tiwaawan nga dëkk ndax wala famille bi nekk ndeysaan ñu Dakar fi lañ juddoo nag Dakar mais dañoo mujj taxu Tiwaawan nekk Tiwaawan
ginnaaw gi lañ ñëw fii nag ndax liggéey bi moo tax sax ñu ñëw Dakar. bañ am fi ay nit. ñu fi fekk ñu tag yonent bi ñu ànd ak ñoom. ndax avant ñuy ñëw boobu man maa ngi woon Thiès. biñ nekkee Tivaouane di jàng sax ñu ngi doon tagg foofu yonent bi. bi Tivaouane. biñ nekkee Tivaouane di jàng ñu ngi fa doon tagg yonent bi. biñ ñëwee Dakar it comme moom lañ xam. ñu boole ko liggéey bi rek. macha allah loolu am na solo fan nga nekk ci Dakar. maa ngi Géejawaay. Géejawaay côté ban. côté Asegna yooyu. mi ngi noonu sëñ Habib kon tabaarakallaahu mi ngi Géejawaay côté Asegna di jàmbaar di ndaw nag di ko mën a tagg yonent bi boo déggee li mu fi wax nga xam ne lii muy def deret la ci moom waaye ndono la ci moom kon yal na yàlla lafal ko cat sàmm ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ay programme yooyu jàng ak ay daayira yoo xam ne yow yaa koy jàngal sa bopp. waaw bari na daayira yu may jàng. bari na tey programme yu ñuy jàng ndax du man rek ndax am naa sama groupe mais am na keneen ku ma jël taftal ko ci sama kanam. te it fu ma dem dinaa ko wax muy sama rakk ñu koy wax Mor Kumba Ndiaye. Mor Kumba ku baax. sama soppe sama xarit. nga xam ni suñu papa moo ñu boole ñun ñuy tagg yonente bi. alayhi salaatu wasalaam jàmbaar. bi ñu demee ba affaire yi nag. wuyu suñu ndànk-ndànk. ma jël lépp débul ko topp ci ginnaawam nag. non moom dañ koy seeti moom damay dem këram. damay dem ba Tivaouane seeti ko ak waa Warxa ñu defal ñu émission bu neex incha allah. incha allah ndax moom sama waay la sama soppe la. loolu moom dinañ ci sawar lool te dina neex lool bu soobee yàlla. mais Habib daayira yi ak ni nga gisee tagg yonent bi léegi lan nga ci gis ci wàllum ndaw ñi ni ñuy tagg yonent bi ndax ñi ngi ci norme wala war nañ ko gën a seetluwaat ak diggante jàngkat yi ak seeni morom. waaw man de ñi ma xam moom tey di roy ci ñoom moom. xale yi war nañoo mën a xool ci ñoom. ndax damay wax ni tagg yonent bi nekkul caaxaan. dëgg la nekkul foo. nekkul loo xam ne si da ngay ñëw rek pour plaisir. dugg ci nii rek pour def ko rek. dafa am ay normes yu mu am dafa am tamit ay sart. dafa am ay sart. sart yi mooy set sell. tey nangoo jàng. est-ce que waaw rawatina ba ci baat yi ngay wax ci xasida bi ngay tag bi ngay wax sax da nga ko war a jàng da nga ko war a maîtriser. ndax loo ci yàq rek ci araf. mën na firi leneen. du ma ne du ñu yàq ndax nit matul. waaw. waaye daal bari na ñoo xam ne boo leen déggee ñuy tag yoon. sànq da nga wax lu am solo booy tag yoon da nga war a set sell. waaw da nga war a set bari na koy tag yoon te amul njàpp. est-ce que loolu jaadu na. man est-ce que loolu am na sax man loolu gis fu mu ma ko wax sax duma ko gëm. waaw ndax nan la nit di takkee yonente bi. te du yor njàpp. waaw doy na waar de des fois mu am de. yenn saa damay dégg ñu koy wax mais man ba tey affaire bi dafa ma jëlee kaa. man daal affaire bi dese naa koo gëm daal ndax bari na yu may dégg ci ñu ne gars yi ñoo koy def. non du ñoom. mën na nekk dañ leen koo kii rek. mais diggante ñiy tagg yonent bi ak yow ban diggante ngeen am. waaw man moom wax dëgg yàlla. ñu diggante ak man miy tagg yonent bi ak ñi ma ko seqal ak naataango yi ma ci am yëpp dañoo rafetoo. waaw dañoo rafetoo amuñu benn problème amuñu benn xarma yàlla waaw diggante bi rafet na daal ndax ki ñu tagg moo tax. même bu dul dara sax julli tey mbokkam. dëgg la rawatina ñu bokk Seydina Muhammad kon dañoo war a rafetoo loolu force la. Habib dëgg la loolu nga wax dafa am solo gi nga ñëpp ñi ngi àndandoo. ñeneen ñi nekk ci yeneen côté yi sax ñoom ñi ngi def bloc àndandoo di jàppalante kon ñi ñuy tagg ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad dafa jaadu ñu bëggante jàppante te Habib wax naa ne nit ñi léegi ni lay soppee du ay jàng yu neex ak baat bu neex xam nga lan lay soppee mooy xol bu rafet ak yéene nit ñi jàmm ak mën a rafetal saa boo ko defee rek jàppal ni waykat yi ñëpp bëgg nañ la nit ñi bëggatuñ ci ay way yu neex ak déedéet yooyu du déedéet nit ki ñi ngay jëfee ak xol bu rafet bi ngay am ak li ngay yéene nit ñi loolu ci la ñuy sopp nit fa la jamono toll kon nag ñun nañu gën a rafetoo nañu gën a yéenante jàmm ñun ñi nga xam ne dañuy tagg Seydina Muhammad yal na yàlla nangu mi ngi noonu ndax man su ma déggee ñu naan diw de day tagg yonent bi mais nangam ak nangam man ba tey rek daf lay jaar du ma ko gëm dëgg la même bu dee dëgg la man du ma ko gëm ndax li tax ma ne du ma ko gëm mooy loolu dafa warul am dëgg la ndax ki ñu tagg moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa njaboote ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ku ko mos a tooñ mu baal la te daawul sax tooñ déedéet moom yonent bi te Seydina maa dama daan dégg sëñ Abdou Aziz Al Amin sa sëriñ bu baax ba waaw suñu sëriñ di sa soppe wallaay ndeysaan mu daan wax naan daal di leen jéggale di jëllale am na ñu bari ñoo xam xamuñu jëllale man ni ma ko déggee ci wax ji ci ni mu ko firee mooy nit ki bu la tooñee par exemple yow nga gaañ ma sax bu ma yëg ne yow bul yëg ne yow gaañ nga ma maanaam damay bàyyi dama koy fël ba pare baal la ko nag
baal na ko sama biir xol. waaw mais sa waay gaañ nga ma ba nga ni ma baal ma lay soog a baal. loolu baax ba tey jégale bi des na. dëgg la. maanaam yooyu bu dee am suñu biir rek yaakaar naa benn problème du am. te it yow miy tagg yonent bi à chaque fois foo taxaw rek dañ lay naw. ndax ni nga ko waxee rek xol bu rafet rek. dëgg la boo yéenee nit ñi rek yàlla jàppale la. yal na yàlla nangu tabarkeel bu ko defee Habib damay bàyyi nag nga bàgg sama turandoo suñu Babacar bu ko defee nag ñu ñëw tàggatoo insha allah rabbi bismillah. ba kërëg daaram man aram loo kumba caam nañ ziyaare je nañ ziyaare daram maaram loo kumba waaw ziyaare je nan ziyaare je waaw xalifa yaay Daba Njaay Mustafa ay ma gi Seex Mansuur ay ma gi Seex nañ ziyaare maal aram loo kumba jaame waaw xalifa yaay Daba Njaay aram bonko soxna Ngun Njaay ndeysaan siri fa gay demba ma ca jawaare Sëriñ Babacar Si Malik ay waay fante wele na bu njaayo mur wele na bu njaayo xalifa yaay Daba Njaay aram bongo soxna Ngun Njaay ndeysaan siri fa gidi ma ca jawaar xalifa yaay Daba Njaay Roqe Njaay Ali Boy Njaay ma jub xuja saar Basa Njaay Kumba Amar Njaay ma xuru jakk faal buruk àndaar ba may sa Njaay maami Sëriñ Babacar Si Malik ndeysaan bur la ci yaay wali yi ci baay xalifa yaay Daba Njaay Sëriñ Babacar Si Malik faju aaju gaaw na fa mbay ti su daqu gaaw na fa mbay laaj ko gaaya dandi ki mbay fee ca biir Tiwaawono taalu ngañ gi mooy tubbi kaay digg gootu bal ma ci daay taalu ngañ gi boy na fa mbay dootu fay Tiwaawono mbër yu jóg di xàll ta naan bak leen ko mbay sang la Babacar ku songu ma daan mooy mburum Tiwaawono fas bi mbay ci yor ci loxoom xayru xalqi laa yokka moom jox ko mbay mu seede ci moom mooy mburum Tiwaawono bëgg rek dara maane maam aram lo kumba caam faama gi yata mbooj daaru mbooj yata kañ ay waay farimata daarok ay sak daaro jiwaari yaat maay maam ñesaat ma xotti yaat ma ñes jiwaari yaat ma wu junni bi tegg junni bey Sëriñ Babacar Si Malik yaa waarisal xutbi ak maamam te uutu sa baay mbay shaykhil mashayikh fil islami duna faqar billahi su turandoo Sëriñ Babacar Si làqu na tey waaye cër ba génn wa tey déedéet tey la waalo sax gën a aay wër na waa Tiwaawono aram loo kuma jaam nañu ziyaare Bakarek daaram mala aram loo kumba jaam waaw nañu ziyaare nañu ziyaare ya jëy Sidi Mbay mag ñi jooy nañu mbay nañu ziyaare nañu ziyaare Bakarek daaram mala aram loo kumba jaam waaw nañu ziyaare nan ziyaare lu ma gànga noon mbay kamal nga waaw lu ma dina nga naan mbay kamal nga ay waay jóg ca del ñante del ngir ca del gaay maam ndeysaan gal gatir
galga teew gaaña teew galga teeru gaaña teew mbër ma feeñ naa ahlu Makka yaa nga naan mbay kamal nga ahlu Madina nga naan mbay kamal nga Sëriñ Babacar Si Malik ndeysaan ku la way yàlla fay la boo weddee nga laaj Rasul ak sabaam ya ndeysaan ku fi jaxle booya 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 ku fi jaxle booya boo nga dem Tiwaawan ñaan sa aaju dillu say maqaama moo tax ma ni jóg ca teel ñaan ca teel ngir ca teel gaal ga teer gaaña teew mbar ma feeñ na nañ ziyaare jeeg nañu ziyaare Bakarek daram man aram loo gumba nañ ziyaare jeeg nañu ziyaare Sëriñ Babacar Si Malik Sëriñ Cheikh Tidiane Si Maktoum nee na ko waqaftu ala babil xalifati aqtadi Sidi Fagay demee ma ca jawaar Sëriñ Babacar Si Malik waqaftu ala babil xalifati aqtadi min ala irabasa wa qujudiha mooy bàyyi Sëriñ Cheikh Tidiane Si Maktoum bàyyi Sëriñ Moustapha Si Jamil bàyyi Sëriñ Abdoul Aziz Si Al Amin fa in lam yakun babul xalifati ismatan maam fa in lam yakun baabul xalifati ismatan kooku moom wutu baayam moom Seydil Hadji Malick moom Serigne Babacar Sy wa yaa warisal xutbi ak maamam te wutu sa baay fa in lam yakun baabul xalifati ismatan maam fa in lam yakun baabul xalifati ismatan Alaaji Abdoul Aziz Dabakh nee na seequl masaa'iqi fil islaam yi doon faxal li nafsi fa maaman rida bi wujudiha waaye Habib li gën a neex mooy Serigne Babacar Sy yaa yenn wi tawonkuloo fa jaadal ruuhi bi sakinati ruuh sakk woo ku la aw te jàmbato yow Serigne Babacar ndax ni miig billahi yaa bëri ngor wa ayatul ardi lam taji bi fuda waaye li ma gën a neex ci waxu Alaaji Abdou bi yëpp mooy yaa yenn wi yow Serigne Babacar tawonkuloo man da bax ne na Serigne Babacar Si Malik tawonkuloo ndax ni miig billahi yow Serigne Babacar Si yaa bëri ngor su leen tabakku ko bilaam daay ma kaya yooy ma man nag dama ustaas waaye damaa daanu ci sama turandoo muy Serigne Babacar Sy su leen tabakku ko bilaam daay ma kaya waaw déggoo li ko Alaaji Abdou wax nee na ko ku dib jirim nga yow Serigne Babacar nga yërëm dus leen tabakku ko bilaam daay moo kaya yow Serigne Babacar miskin wu ñëw nga teral ko dan sa jigaa ngi tadas bi nu xalifa waaye nag ku aajo ñëw nga fajal aajoom yow Serigne Babacar te sàkkoo fay woo benn bor nag yow dan sa jigaa ngi tadas bi nu xalifa dimar mi ko jar kon nag Serigne Babacar Sy nga noonu Serigne Habib minal basiti mbaa ma diidi wax nga dëgg mbaa kaamilin dëgg la mbaa yamalin ndeysaan wa waafilin mbaa rajasin mbañ gi tamaaki sabar ndeysaan mam dabax ne bu muy kamanja billaahi bu muy mexzat dëgg la bu muy trompette bu muy guitare bu muy faafaar li lee di li war ndeysaan bu leen ko xiinal moom Serigne Babacar Sy bu leen mbalax ba leen tamayaaya ba leen ba ngooy ngeen way ko siyaar mustafilan bi faa'ilan mustafilan bi faa'ilan ndeysaan yoxtadoo tëwéral ku roy ci mbay danga raw yawmal qiyaamati doo dégg riiru sa xarmaam nañ ziyaare je nañ ziyaare Bakarek daram man aram loo kumba caame nañ ziyaare je nañ ziyaare tabarakallahu masha allahu rabbi Serigne Habib bàkk nga sama turandoo sama soppe yi àdduna bi yëpp muy Serigne Babacar Sy Malick dama wax ni Serigne Babacar Sy ñun ndaw ñi dañoo judd rek sopp ko waaye mag ñi nekk na moom ñoom ñoo xamul Serigne Babacar Sy ñu ngi ñaan yal na yàlla tax ci barkeem bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lay jaaree wax leen le 5 novembre mooy daayira ñoom Jabel Seck ca Géejawaay seen programme ba ñuy def daayira bi tudd xaqi bàyyi Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Jamil muy le 5 novembre incha allah fii ci Géejawaay Sëñ Assane
Oustaz Dame Diol mooy waxtaane bis ba waaye kan mooy tagg yonent bi Alxaaji Modou Ndiaye Jamil jàmbaar jooju moo fas yéene bàkk yàlla jullit Seydina Muhammad mbokk yi le 5 novembre la fii ci Géejawaay ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp ngeen teew ci ndax bis bu rëy la bis bi nga xamante ne képp kuy soppee sëñ Babacar rawatina ngay soppee Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ñu ngi la cay xaar yal na yàlla mottali le 5 novembre incha allah ci Géejawaay bu ko defee Serigne Habib kontaan nañ ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ñu daal di jeexal incha allah. waaw ñoo gën a kontaan ñoo gën a bëgg ndax yow moom boo ñu invité dañuy sawar a ñëw wax dëgg yàlla ndax yow ku baax nga te it ni nga mel bu ko ñëpp melee ci tak yonent bi rek kenn du am benn problème ndax da ngaa bëgg ñëpp yemale ñëpp jërëjëf ndax kenn moo la ñëw muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax foo jaar rek da ngay bëgg ñëpp yal yàlla sàmm la jërëjëf yal yàlla aar la jërëjëf yal yàlla taxaw la barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla tag yonent bii ñuy def yàlla buñ ci gis suñu bopp amiin yaa rabbal te it yàlla nañ ci yàlla jàppale mu lépp nekk jaamu yàlla amiin incha allah ci barke Seexu Tijaan amiin Chérif Fatima jërëjëf Serigne Habib kontaan nañ tey ñi leen doon seetaan ñëpp bëgg nañu ñu sant la bu baax gërëm la ci tabaarakallaahu li nga ñëw fii def ak ñun émission bi amoo jot waaye nga bàyyi yitte yëpp ñëw ngir yàlla ak jëmm yonent bi ak suñu jëmm ñu ngi lay ñaanal yàlla fay la te sàmm la bi jaay Seydina Muhammad mbokk yi ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp rawatina tabaarakallaahu borom Warkha TV soxna Ndey Faatu Samb ñu nuyu ko bu baax ziar ko ki nekkoon ci caméra bi di Serigne Mohamed Samb moom it di soppi Seydina Muhammad di turandoo yonent bi moom it ñu ziar ko ndokkeel ko bi ko defee mbokk yi mi ngi noonu ngeen ànd ci ak seen mbokk seen xarit Serigne Babacar Gueye fii ci Warkha TV ñi ngi daw ba benn yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbër bi kenn teggalimul te mu doon kooku mooy Ababacar mbër mu kenn teggalimul te mu doon kooku mooy Ababacar xalifa ma bayna al ardi ki mu sunu doon kër kooku kooku mooy mooy Ababacar